Muxaateeg di Corbeil muy 600 yoo xamante ni daf koo publier muy son yoo xamante ni daf koo enregistré woon bu yàgg balaa yàgg dara mu war leen jox benn projet bu nice moo xam EP la moo xam mixtape la moo xam album la mais mi ngi waaj benn projet boo xam ne daf koo war a génne mu ni son yi nag comme que enregistré woon na ko bu yàgg yu bëri la woon sax mais mu jël ci 6 tuddee ko Corbeil disponible na ci plateforme am yëpp YouTube Audiomack Spotify fépp rek mu ngi fa gars yi daw leen ngeen déglu ko 600 ni nag premier bi mu ngi tudd doomu yaay deuxième bi tudd yamatul ci dégg-dégg troisième bi di shooter quatrième bi di chop mamaani cinquième bi naa ci teg loxo sixième bi xoletu banaan gars yi dem leen ngeen déglu sound yi en attendant ngeen xaar projet bi nga xamante ni Muxaateeg gis war na ko génne Veyzi dafa annulé concert bi nga xamante ni moom la waroon def le 5 passé muy samedi 5 août moom ak Baye Mass li ko waral nag def na benn vidéo xamal fansam yi nga xamante ni ñoo waroon ñëw ci concert bi ni leen situation réew mi manifestation yi nga xamante ni mu ngi am ci réew mi moo tax ñu annulé concert bi ndax problème mu sécurité ndax foo ay mbooloo di daje wóorul nga def concert ndax yaakaar naa ni jafe-jafe bu fa mën di am yow artiste bi di nga am part de responsabilité ki la jox salle bi tamit dina am part de responsabilité moo tax mu def vidéo xamal ñi nga xamante ni ñu ngi koy safoo muy les fans ni leen incha allah buy jàllee dina waxaat ban date lay doon moom ak Baye Mass Ngaaka Blindé ginnaaw bi nga xamante ni def na ñaari photo yi story commentaire yi nga gis saaga yi nga xamante ni gars yi ñu ngi si doon saaga ndax lan ci tolluwaayu réew mi ñu gis ni Ngaaka dugal na ñaari photo mu nekk United States ci mbedd yi comme ni ngeen gisee photo yi nii mais commentaire yi nga gis ñu naan ko yow Dip moom moo la gën a nekk rappeur peuple bi ñenn ñi di ko saaga ndax lan depuis loolu dégguñu ko mu wax ci li nga xamante ni moo xew ci réew mi moo tax ñi nga xamante ni ñooy internautes yi di ko bàyyi xel ñenn ñi di ko saaga ñenn ñi di ko wax baaba yaa fi nekk mais lu si ëpp si commentaire daal dañ ko doon dal ndax nee nañ ko da ngaa neutre waxoo